Serigne Saliou Mbacké nekkoon na ku ubbiku lool moom day ku ubbiku la woon ci ñëpp mu daan teeru nit ñi ci kanam gu lewet gu muuñ ak dënd bu yaa di jaxasoo ak ku ne ci lu dul genn wàllu ñi dul ay murid itam mu jàppaleen mbokk ci diine ngir jëf waxi waajur wa wépp wérde wu waay yor te yàlla rek tax moo xam wu Jilaani la mbaa wu Ahmad Tidiane mbaa muy wow kenn ci xutbu yi yooyu yépp a baax ndax ci njub lañu nekk yooyu yépp moom Serigne Saliou Mbacké nekkoon na ku yërëm nit ñi lool yërmande ji mu amoon ci nit ñi ak sopp gi mu soppoon ñeel xale yi yërmande ji mu am ci mbindeef yi ak ñeewantel gi mu am ci ñoom xaw nañoo nekk di lu neexu la misaal moom de ku yittewoo mbirum jullit ñi la ak fu ñu mën a nekk ak di nemmeeku ak a xeeñtu xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci réew jullit yi nekki xareb dox gi guerre de Golfe ak intifada ca Palestine ak mbooleem condition yi jullit yi di dund ci àdduna bi mu daan digle ci ñu wàccee ay kaamil ngir ñaanal leen ci bindikat bi nee na man sama jëmmi bopp man Abdou Khader Kébé dem naa ci moom bis ànd ak sama mag neew sëriñ bi war ngaa ñaanal jullit ñi ndax yow yaa fi nekkal yàlla ci kaw suuf takat waa Amérique ñi ngi taal àdduna bi te loolu ñi ngi ko gën a def ci jullit ñi taal nañu ab xare ca Afghanistan taalit ko ca Irak jamono ji ñu nekk nii ñi ngi waajal taal ko ca Iran ci noonu sëriñ bi daal di ci feeñal yéene bu baax daal di ne loolu nu mu demee ma gën ko leeral bu baax mu ne loo ci xamit naa ko yëg ndax lu ma ci yëg du yam ak lu ma ci yëgul te kat booba waa Amérique feeñaloon nañu yitte ju mag ci songu Iran ba tàmbali woon a yëngu waaye ba léegi waxatuñu lu dul luy jàmmal ba sax njiit lu bon la laa xeex rek di George Bush far na daanu kiiti Barack Obama daal di toog te moom benn ci digg yi mu doon def bi muy sàkku ñu fal ko mooy toog ak Iran pour ñu waxtaan yàlla na ko yàlla antul te gëm naa ne day antu ndax waxi Serigne Saliou ji lii nag ñeewante la ñeel jullit ñi waaye itam ñeel nit ñi te ca baayam la ko jële moom mi daan wax naan yow borom nguur gi di yàlla yow mi màgg ba weesu fayantoo rekk na nga yërëm mbindeef yépp kon moom Serigne Saliou mbindeef yépp la yërëmoon rawatina jullit ñi waaye itam baatin la ndax sunu borom fànk na ay wi ci ñaanam ak ci barkeem Serigne Saliou ku yërëmoon xale yi la mu nekkoon di ko am ñeewante lool ci gone yi yërëm leen nekki ni mu ko defee mag ñi mu daan leen dimbali di leen gunge ci jafe-jafe dund gi mu daan mettilu di naqarlu bu gisaan kenn ci xale yi muy tumuranke mbaa ñu sonal ko ci njàngam mbaa mu ami góom mbaa mu wéradi mbaa mu xiif dawul toog ak ñoom ndare bu dalee na teral jox leen i neexal ak i miskit ak lu ni xeetoo daana àndaaleeg ñoom ci tukkeem yi di kaf ak ñoom mel ne gone ci ñoom te loolu lépp ngir ñu mën a fàtte seeni waajur ba mën a dékku liñ leen di bëgg a sol ci yarub lislaam bu kaweta sell ndax kat gone baaxuwul a miis ay waajuram ngir ñeewante ga waaye fii moom day am ngir yërmande ja mu daan fanaan ak ñoom ci néegi boppam yi nekkaloon na leen di bàyyi ci li baat bi ëmb ci maxnaa taxoon na xalaatatul seeni waajur ngir wóotu gim leen wóotu woon ci ñoom ci jëfam ju baax foofu nag amal na fa waxi baayam ja ba muy ñaan yàlla sunu boroom naan ko taxal ñu fàtte seeni waajur ngir man waaye nag yërmande ji teewu ko woon a taxaw ci yar leen ci ni mu ware mu daan waxtaan ak ñoom ci nu kawe seeni at mu daan leen nettali ay xissa yoo xam ne ñoom dawuñ ci xam dara waaye daraan sedd bis ba ñuy doon mag ba koy soxla ci seen dund loolu nag ci yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom la ko daan roy ndax mooy ki daa wax Omar ibnu Abi Salama te booba gone la gu xamul li mu koy wax naan ko neel bismillah te lekk sa ndeyjoor te lekk sa kanam